bismillah xam naa ñu mottali bindu démb ba bind biñ mujj jàngale ci lentikaaf donte sax li ci ëppoon jàll na liñ ci dool rek mooy lentikaaf bëgg nañ muy nekk ci fukki fan yi koor gu mujj gi bu dee ci weeru koor la ndax fukki fan yi mujj yooyu xam ngeen ci la ñuy séntu laylatul xadr moo tax ñu sopp ko ci comme li ñu waxoon kuy lentikaaf na mooy te ne ku du dugg këram ak génnaat dañ ko sib donte sax aajo doomu aadama ak fa yóbbu bu ko defee teew def na luñ sib daa war a yem rek ci waajukaay yi jege ci jàkka ji wala yu mel noonu jumaa ji wala yu mel noonu moo tax sax dañuy bëgg kuy lentikaaf it li nga mënta ñàkk lépp nga di ko dugalaale ci biir boo demoon ci Muxtasar Xalil bi mu ne limal yi nga xam ne dañ ko sub ca lentikaaf dana la wax ne lentikaaf woo xëy na mag fii lentikaaf te li nga mënta ñàkk lépp dugaloo ko kon di ko dugal ci biir loolu moo gën bu lentikaaf noppee nga doog ko kii bu nga xam ne boo lentikaafee ba tey rek nga li nga mënta ñàkk nga di ko dugal boog sax laa bëgg a wax ba nga xam ne xanaa rek yi nga xam ne par bis lañ ko fay dugal yooyu moom pexe amul ci keneen bu ko la ko mënee dugal baax na ku yàlla dogal nga lentikaaf fukki fan yu mujj yi sopp nañ guddi gu mujj googu nga fanaan ko ca jàkka ja doonte sax ku wari nañ waaye guddi gu mujj gi nga xam ne dañ laylatul iid la nga fanaane ko fa loolu moo gën sopp nañ ko nga xam ne boo xëyee dem julli ji nga xam ne da ngay mel ne ku génn ci jaamu yàlla dem ci geneen jaamu yàlla loolu kon bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ ko koo xamante ne lentikaaf na ci kii ci Ramadan ci fukki fan yu mujj nga fanaan fa guddi gu mujj googu donte sax bokkal ki ne léeg-léeg mën naa bañ a bokk ci fukki fan yi nga fa war a bis bi nga fa war a fanaan ndax mat na waaye nag nga mottali ko fa ba xëy ngir génn ci jaamu yàlla dem ci geneen jaamu yàlla. ni ko noonu ba tey ngeen xam ne ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi ci koor al-ashrul awaaxir tedd na lool dañuy wax ne moo gën ci fukki fan yoo xamante ni def na ci jaamu yàlla ci afdalu ashr layaalin ibadat mooy ñaar fukki fan ak benn ci Ramadan ba ci guddi fanweereel gi bu fekkee weer wi daa mat bu fekkee weer wi matut bu fekkee weer wi dafa mat bu weer wi mat manqué ba weer wi feeñ rek loolu lañ tudd ashrul awaaxir ci la ñuy séentu laylatul xadr gi nga xam ne yàlla nee na xayru min alfi shahrin genn guddi goo xamante ne ci lañ wàcc alxuraan ci lañ wàcc alxuraan dañ lay tekki alxuraan ci lañ ko jëleendoo ci lawxul mahfuz andi ko ci asamaan si nga xamante ni fi la ko jibril di jëlee benn yoon ci guddi googu inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayru min alfi shahr ginnaaw bi nag la ko jibril di ñëw di ko indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne loolu moom am na diir mën na ñaar fukki at ak ñett wala yu mel ne mooy diir bi ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu jibril di ñëw ci moom ak dem ak dikk lépp waaye nag benn guddi googu lañ ko jëleendoo ci lawxul mahfuz andi ko ci asamaan yu mujj yi nit ñi kon nañ ci sonn lool Aïcha radiyallahu taala anha daana wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi al-ashr al-awaaxir ma la yajtahidu fi xayrihi daana sonn lool ci ashr al-awaaxir loo xam ne daaw ko farloo ci guddi yi ci des nit ki doon ba tey Aïcha waxaat nañu ba tey ci dund laylatul xadr ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana iza daxala al-ashr al-awaaxir wala iza daxala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqada ahlahu daana takkaayuwaat bu daara daar ba dëgër daana dundal guddi yi daana yeewaa këram dundal guddi gi mooy fokk di julli di tudd yàlla xeeti façon jaamu yàlla yi nga xam ne am na yëpp di jàng alxuraan daana ci yokk li ngay ci def lu baax lépp daal loolu lay tëkkal rek loolu nag buñ ko waxee kon ngay naafi la waxi nopp bokk na ci ni ko noonu ba tey yee sa waa kër comme xam ngeen ko ngir ñu jóg di julli ak ñu jóg ñu nekk di yokk ci yeneen jaamu yàlla yi bu baax a baax lañ doon def lépp ci lu baax takkaayo li muy tekkale xam ngeen ko rek mooy waaj gën a waaj ba jekk rek ngir mën a lante ngir mën a jaamu yàlla fukki fan yu mujj yooyu xam ngeen ni ba tey ci la ñuy wër laylatul xadr surtout nag bu fekkee dafa tool taxaraw laylatul xadr fi witri min al-ashr al-awaaxir min Ramadan xadis Aïcha ba tey dee leen ko nattale xam ngeen ne doonte dañ ko nëbbu giñ ko nëbbu ngir xikma la ngir nit ki mën a màng guddi gépp fukki fan yu mujj yëpp wala sax ba ca koor gépp bu la neexee nga di ko màggal kon loolu gaa moom boobu ngeen ko xoolee moom la sax mag ñi daan def boo leen xoolee fukki fan yi koor gépp dañ koy fonk lool bu fukki fan yu mujj ñëwee ñu yokk lañ ko doon fonk soppi ko lool daanañu wax ne sëñ Tuba daana macha allah guddi fukki fan yu mujj xetu parfum kii gi rek sikki gi rek kiimaan dafa toll mu lay xeeñ
waaye nag ñu ci bëree bëri buñ mos a àgg ci mujj gi surtout guddi gu tool googu nga xam ne mooy guddi xëytal wi kazu ramadan ñaar fukki fan ak juróom-ñaar guddi googu nag daa nga gis moom ñu ci bëree bëri daanañ ko gën a yéemu lool ngir tegtal yu bëree bëri yoo xam ne am na ci waaye ku bëgg màng bëgg a def lu kii da ngay dundal rek fukki fan yu mujj yëpp wala sax ma ne da ngay dundal koor gi yëpp ala kulli xaal lu ci mën a am moom da nga daje ak moom kon laylatul qadr am na solo ni kon ba tey l'i'tikaaf gi ñu doon wax l'i'tikaaf wax nañ ko ne am na solo lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def lu bëree bëri wax naa leen ci bind bi weesu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana i'tikaaf asul awaaxir xataa tawaffahu Allah comme noonu ko soxna Aïcha nettalee mooy ba ni ko fi yàlla jëlee rek kon nag loolu lu mat a xam la lu mat a bàyyi xel la alxuraan mat nay jàng waxtu mën a doon waaye nañ koy dolli bu baax a baax ci koor gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñu wàccee ci moom alxuraan teewul daana nafarante mook jibril alxuraan bi lu bare dañu sax at mi nga xam ne la fi jóge moom mook jibril nafarante nañ alxuraan ñaari yoon kon loolu am na solo di teewee ci naafila it mooy taraawix yi nga xam ne ñu ngi koy def waqaf yi ñu daan def ñu yokk ko ku daan def subon yokk ko ba mat fukki isib ku daan def fukki isib ak nangam boo ko mënee nga tax ma jàngal ñaar fukki isib loolu baax na lool ku ci nekk comme ni nga ko mënee rek nag ku ko mën a tiit nag lu mu gàtt na nga jàng doon te benn isib la ci bëccëg gi wala yu mel noonu cay teewu ci julli juróomi cay yokk say naafila yokk say jaamu yàlla loolu bokk na ci li nga xamante ni am na solo am na ci ñaan gu am solo goo xamante ni moom lañ tuddee sax ñaanu laylatul qadr wala nga ne ñaanu fukki fan yu mujj yi mat nay bàyyi xel lool allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégale fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni kon loolu mat nay bàyyi xel bu baax a baax mooy bari luñ koy ñaan lu bëree bëri allahumma innaka afuwun mooy ñaanu fukki fan yu mujj yi dañuy wax ne ñaan yëpp baax na waaye nag fukki fan yu mujj yi jël ñaan gi yonent bi waxoon Aïcha ne ko nañ koy ñaane baax na moom lañ tuddee ñaanug laylatul qadr ba tey am nañu ko woowee ñaan fukki fan yu mujj yi allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna kon nañ koy faral di def lu bare dañu wax ne soxna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngal ñaan gi da ko waxoon ne ko yow yonent bi bu fekkoon ne agsi naa ci guddi laylatul qadr gi lu ma war a wax yonent bi ne ko quuli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni kon loolu nañ koy faral di def lu bare ci guddi fukki fan yi nga xamante ni mujj na xanaa rek di leen leeral li ne ñaan yëpp la yàlla dégg yëpp la yàlla nangu ku mënta wax lii maanaam mooy yow yàlla ku mën a jéggale nga bëgg nga it kuy ak jéggale bëgg nga ko kon nag jéggal ma xam ngeen ni kon jéggalu am na solo lool maanaam kum neex ku mënta wax ci arab dee ko wax donte nag di wax baat yi moo gën boo di wax baat yi xam maanaam ñaan yëpp it baax na ñaan gu nit ñaanit rek da nga xam ne yàlla moom dana nangu ñaan waaye nag boole ci lii nga xam ne moom la Aïcha nee na moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon ne ko boo daboon guddi laylatul qadr gi dee ko ci def kon loolu baax na te comme guddi laylatul qadr yi ci fukki fan yu mujj ci lañ koy wër mat na bàyyi xel ni ko doon ba tey yu baax yi ñu ci daan def muy joxe dimbalante yi nañ ko dolli bu baax a baax danañuy wax defe naa waxoon nañ ci bind bi defe naa ne yonent bi de moo gënoon a tabe ñëpp waaye koor la daan gën a tabee kon ñun tam nañ feeñal suñu tabe sukkari koor yi ñu joxe nañ ko yokk ndog yi ñu daan joxe nañ ko yokk teral gi ñu daan teral nit ñi nañ ko yokk dimbale gi nga daan def nit ñi yëpp nañ ko yokk mooy lu nit daan def ci lu baax ci joxe boo ko mënee yokk fu mu jëm rek baax na xottil nit ki jox ko suukar jox ko tàndarma jox ko xaalis woo ko ba mu ñëw nga teral ko dimbale ko fayal ko bor defal ko nangam lépp loo xamante ni daal lu baax la rek dañ koy jiital ca di ko bari lool ci koor gépp surtout nag bu ñu agsee ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne tedd na lool wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin